asalaamaaleykum sama gars yi na ngeen def ñu ngi leen ziar bu baax a baax dalee na jàmm ci seen chaîne bii di Traman mobile di leen jaajëfal bu baax ci topp ngeen topp vidéo yi ak abonnement yi ak commentaires yi ak encouragement yi tey nag benn vidéo lañ bëgg indi boo xam ni am na solo quoi parce que li ngeen di gis nii benn application boo xam ne si application bu clavier la maanaam téléphone bu ne xam nga day ànd ak clavier day ànd ak bu application appel boo xam ne si soo bëggee woote fi ngay jëm soo bëggee gis clavier bi maanaam soo bëggee gis clavier am daal foofu ngay dem léegi nag bi orange nag daf ci am benn boo xam ne bu am solo la muy bi ñuy wax orange téléphone anti spam ak annuaire inversé lii nii lu am solo la soo ko bëggee am su fekkee amoo ko su fekkee sa téléphone wàccaale wut ak moom da ngay dem Play Store boo demee Play Store nga téléchargé ko boo ko téléchargé gis nga comme nii boo duggee Play Store da ngay bind téléphone orange boo ko defee mu génneel la application yi waaye da ngay xool application orange bi nii orange téléphone anti spam boo ko xoolee rek boo accédé ci biir di nga ko mën a téléchargé boo ko téléchargé ba pare nga ñëw ñu ànd ci kii bi ci configuration bi sa premier ouvrir dina la laaj ay kii autorisation comme ni nga ko xamee chaque application li mu lay laaj ba nga autoriser ko ba mu jeex surface interne bi maanaam interface bi nii lay mel nii su melee nii fii xam nga ne mooy historique bi ñi la woo ñëpp fii nga leen di gis lii mooy contact yi lii mooy favori yi ñi nga xam ne si woowoon nga leen wala woowoon nañ la ba pare ñooy nekk fi affiché fii nii ci interface bi nii surface bi ñoom ñooy nekk foofu noonu léegi nag dafa am solo parce que boo duggee ci 3 points yële paramètre bi gis nga da ngay ñëw paramètre boo dikkee paramètre lii gestionnaire double sim loolu pour nga activer benn kii boo xam ne si téléphone bi day mel ni benn sim moo koy alimenté saa boo bëggee ba ne da ngay clic bi da ngay def benn clic rek xaar ma defal la benn exemple lii gis nga désactiver léegi boo ko activer activation en cours gis nga pour l'instant benn sim saa boo soxlaa rek da ngay bës ci kawam soo bësee ci kawam beneen sim bi di kat voilà mais mën nañ ko désactiver quoi mën nañ dikkaat boo dikkee paramètre léegi option d'affichage bi lii afficher les contacts trier les contacts mes contacts pas afficher les groupes de contacts bii nii bu la neexee nga activer ko bouton d'appel flottant mën nga ko activer bii mën nga ko bàyyi noonu par défaut ji afficher l'appel entrant problème d'écran utiliser la notification utiliser le plein d'écran léegi plein d'écran bi moo baax na parce que bu dee bee la notification bi du feeñ ci kii bi voilà léegi soo paree ci boobu nga dikk ci fii paramètre de blocage bu am solo bi nag mooy bii bi ëpp solo ti mooy paramètre de blocage bi soo cliquer ci kawam paramètre de blocage daf lay defal ma liste daan ne gérer les numéros et les pays et régions bloquées maanaam su la neexee nga tànn ñi nga xam ne si ñoom nga bëgg a bloqué moo xam réew moo bëgg a bloqué wala région boobu la bëgg a bloqué wala léegi su fekkee bii la troisième fonctionnalité bi mooy bii bu accéder ci biir paramètre de blocage boo dikkee li ngay njëkk a gis mooy liste noire bii liste noire bi ngay njëkk a gis léegi boo duggee ci biir liste noire bi mu génneel la beneen kii bu am solo gis nga instant bi lii nii lii numéro bu ma bloqué la lii réew ma bloqué la mën nañ def nii nga ajouté benn numéro 77 911 11 52 gis nga boo ko bloqué mi nii automatiquement su fekkee pays ngay bloqué tamit boo defee nii vous avez bloqué tous les pays waaw
fii daf ma wax ne bloqué nga réew yëpp comme ci kon mënatoo tànn léegi bi daal deuxième bi boo defee nii mu laaj la ban pays nga bëgg a bloqué boo defee Albanie Angola am dafa Angola nga def blocage mu defal la Angola bloqué woon gis nga. Ensuite su fekkee da nga bëgg a bloqué réew yëpp ak région yëpp ba mu des yow sa région bopp fi nga enregistré woo sa puce boobu tamit soo coché bi mais bii moom wóorul quoi waaw moom man nga koo décoché. kon 3 yi ñoom ñoo nekk fii nii léegi da ngay génnaat boo génnee mu defal la blocage bloquer automatiquement un numéro lorsque je le signale. par exemple soo dikkee fii nii am na lu ñu tudd numéro malveillant yoo xam ne si xëy na li tax ñu jóg di woote baaxul quoi am na ñoo xam ne seen intention ci woote bi baaxul ak ñoo xam ne si li leen tax a jóg mooy ay dóoraate ak ay kii loolu su fekkee nga activer spam bi automatiquement dala koy signaler soo duggee ci application bi da nga koy gis mu rouge bu ko defee di nga ko mën a bloqué mais bloqué ko fii moo gën quoi léegi saa bi soo ko bloqué nii gis nga comme malveillant voilà léegi bii nii da ngay dikkaat ba ci fii troisième bi nga dikk fii tamit comme malveillant nga décoché bi bii nga coché ko bloqué les numéros masqués bii tam bu am solo la bii nii les numéros masqués bii moom itam bu la neexee nga bloqué ko képp ku def numéro maanaam koo xam numéro feeñut numéro dafa masqué wu appelam du dugg ci sa téléphone. bu dee bii la tamit bii nii képp koo xam ne numéro am da koo def inconnu xam nga am na ñoo xam ne privé la ñu def seen numéro kenn du leen xam léegi soo activé fii nii numéro privé yi dootuñu la woo mukk mooy fii li nga koy activé bii flèche bii la bloqué le numéro entrant xoolal ma expliqué baaxul pardon bi mooy numéro inconnu bi nga xam ne si boobu dañoo masqué numéro bi mooy bii nii mooy bii léegi su fekkee deuxième bi la bii su fekkee bi tàmbalee fii jëm nii la lii mooy soo ko coché bépp numéro boo xam ne si enregistré woo ko ci sa carte adresse ci sa agenda maanaam trop nekkul ci sa téléphone daal soo ko composé pour bëgg koo woo du dem loolu laa bëgg wax mooy bii nii boobu tamit am na ñu mu intéressé am na ñoo xam ne si dañuy jël sa téléphone di ci woo te duñ la tàggu léegi boobu nag soo coché bii nag numéro buñ composé te turam nekkul ci sa biir téléphone rek du dem li ci des même bii encore moom bee ñoo bokkul ñu dox notification bi tamit bu la neexee nga bloqué ko bu la neexee nga bañ ko bloqué lii bu am na solo nga coché ko parce que mooy tax ñi la woo ñi nga bloqué boobu ku la ci tenté woon di woo di nga xam ni diw mi nga bloqué woon tenté na lay woo waaye soo ko démasqué soo ko décoché doo ko gis doo gis historique bi quoi mais nga coché ko ba nga xam ne historique bi di nga ko gis di nga xam ne diw doon na la woo waaye blocage bi moo ko tee agsi am na solo quand même lii tamit doo ko coché ki lay woo du mën a su fekkee activé nga boîte vocale tamit du ko mën a jot moom du am sa boîte vocale mukk soo ko décoché nag su lay woo su la mënta jot dina jot boîte vocale mooy ne pas déranger yi boo ko activé fii ak fii nii fii ma ngi activé boo ko activé léegi lu mu la wax fii ñu ngi nii la fii nii rejeté sans message li tamit rejeté avec message boo defee rejeté sans message
jamono bi nga ko defee nii kenn du la jot wante day rejeter appel bi waaye du ko envoyer benn message su fekkee bii la rejeter avec message bii lii la lay génneel lii léegi lii nii boo ci kose su fekkee da nga cliquer bii su la waa ji woowee jotul la daf koy envoyer benn message ni ko désolé je ne peux pas répondre pour le moment su fekkee bii la mu ne ko je suis désolé mais je suis occupé n'est-ce pas bii nii su fekkee bii la mu ne je suis en train de prier xam nga situation boo nekk rek boo leen neexee nga enregistré ko ci boo leen neexee tam nga ñëw fii nga personnaliser ko fii nii nga def fi sa message yu bopp exemple léegi fii nga war a personnaliser xoolal fii léegi boo defee je suis dans la mosquée. léegi mi ngi nii je suis dans la mosquée léegi ak activation bi nii ak message bi nii képp ku la woo daf koy bindal lii da koy bindal lii nii du la jot waaye message bi automatiquement day dem ci moom je suis dans la mosquée lay def. soo bëggee message bi nii soo ko bëggee modifier da ngay cliquer waat fii rek léegi soo bëggee effacer message yi nga fi fekkoon nga bàyyi fi yow bi nga personnaliser kese mën nga ko sey nii voilà léegi yëpp dañ naan bi nga personnaliser kese moo fi def bu la neexee tam nga def ay message yu bëri yoo xam ne si yow yaa leen personnaliser xaar ma coché ko bala ma koo fàtte comme sama appel yi kenn dootu ma jot ma décoché ko boobu voilà léegi lii dama dindi man ni ma ko defoon quoi bii nii saa boo décroché téléphone bi day vibrer nga xam ne si décroché nga sa téléphone saa bu appel bi jeexee aussi su fekkee bii la su appel bi jeexee téléphone bi moom itam day vibrer am na solo quoi parce que su fekkee am na téléphone yoo xam ne dañ leen décroché ba pare doo xam ba xam décroché nga wala déet. mooy yi ma bloqué woon léegi ne numéro téléphone signalé ok yi dañ ko bloqué woon léegi fi mooy fi ngay personnaliser message yi tamit boobu la neexee nga personnaliser ko fii nga décoché yi ma décoché woon fële yëpp après nga def sa personnalisation bopp nga def je suis ok donc li ñu intéressé woon ci foofu noonu jeex na mooy 5e fonctionnalité bii nii bii pour des paramètres bii nii boo ko kosee mooy tax appel bi di mën a affiché comme ni nga koy gisee ci écran yëpp su la appel bi di kër yi muy affiché noonu
bu dee bii la maanaam pel yi nga xam ne si moom la tudd ay anti spam la li nga xam ne ci téléphone bi la nekk te protéger bépp numéro boo xam ne spam la boo xam ni borom ñi la ci woo ñu intention bu baaxuñu wala am na leneen lu ñu gis seen appel yi boo kosee bi ñàkk koo kose nag moo gën bii nii da koy bañ a kose bàyyi ko nii parce que boo kosee la koy signal li mel ni panneau de signal boobu noonu doo ko fa gis wala benn borom boo xam ne si moo lay wan ne la lii nii loolu la fi jariñ doo ko fa gis. kon yaakaar naa loolu moo nekkoon application bi muy bu am solo nag am na solo trop parce que gis nañ fi ay fonctionnalités yu am solo bu dee bii la gis nga li fi nekk bu dee bii la gis nga li fi nekk bu dee bii gis nga li fi nekk bu dee bii gis nañ ko bu dee bii gis nañ ko bu dee bii gis nañ ko bii moom tem la choisir te moom yitteeluñu quoi.